salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV yéen a ngi fii ba tey ci visite guidée bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak sëñ Djily Mbacké Ngabou di sët ci Serigne Touba di ku tedd ku bokk fu baax ñu ànd ak moom nag ak suñu kilifa sëñ Balla Mbacké Mboup di responsable moralu site bi ngeen di dégg ak équipe logistique bi ñu àndal yëpp équipe technique bi di topp jeexitu Serigne bi ak bëgg murit fu ñu mën a nekk rek seen xol di naat ñuy dund di xam ne am na barab yoo xam ne doy na sëkk di fa dem loolu yonent bi alayhi salaam waxoon ne fu ngeen rombati dëri àjjana de leen for kon barab yi bokk na ci dëri àjjana yooyu fii nag di Mbacke-Cadior di ci biir almeeri Mbacke-Cadior waaye nag ñu nekk ci barab yu tedd yoo xam ne bu ñuy tudd Mbacke-Cadior jëmm jooju moom moo ko waral sëñ Djily dina ci dugg bu baax a baax a baax ñuy fàttali ne tey la fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Shawal atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ati gàddaay gi dëppoo ak le 29 mai 2021 kon nag sëñ Djily dañuy bàyyi rek nga tabbi bu ko defee defal ñu résumé dans le cadre général insisté ñu nag ci borom dëkk bi nga xam ne moom moo waral ñu wax Mbacke-Cadior bismillah. waaw jërëjëf Serigne Ibrahima Ndiaye ñu ngi leen nuyu bu baax te di la siyaar di rafetlu bu baax sa taxawaay ak sa professionnel ci liggéey bi di siyaare seen kilifa di Serigne Balla Mbacké Mboup di ko jàmbaare ci histoire ak xeeñtu jaar-jaaru Serigne bi ak njabootam yàgg na ko di def ndax xamante nañ bu yàgg. Depuis sunu waajur ne fi ca Ngabou la fa daan ñëw di ko seetsi di gëstu Ngabou ak histoire Ngabou ak taarixu Ngabou kon ñu ngi koy siyaare bu baax waaye nag loolu moom ndimbal rek nga ci am ak tawféexi sëriñ bi ndax sëñ Tuubaa moom dara gënta rëy di xeeñcu ay jaar-jaaram ndax dañuy wax ne man arraxa waliyan fakka annama ahya képp ku taarixal waliyu yàlla dafa mel ne da nga koy dundalaat kon nag yow foofu rek nga teg sa tànk ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm. di nuyu bu baax sëriñ Abdoulaye Ndiir mi nga àndal ak sëñ Saliou mii di sa caméraman sëñ Saliou Dieng tey nag ñu ngi fii ci rawdatu sëñ Mbacke-Cadior mi nga xam ne mooy borom dëkk bii ñu teew bu ne sëñ Mbacke-Cadior nag mooy borom dëkk bi dana leen jaaxal ndax Mbacke-Cadior ku ne xam ne ne Maam Mor Anta Sali moo ko sanc bi mu jógee Pataar ñëw fi def fi daara ji daanaka jëru ñu koy résumé waat waaye bi nga xamee ne wàcc ni liggéey ci atum 1881 tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram di atum 1299 ci gàddaay gi sëñ Mbacke-Cadior mi nga xam ne moo fi nekkoon di rakkam moom dafa demoon ci ay nijaayam ca kokki ca ndal la ndax comme que dëkk bi Maam Mor Anta Sali ku sanc day mel ne su fi jógee ak njabootam a ko war a moom moo tax ci sàmmam moo tax mu demoon ci nijaayam ndax bu ñu ay nijaayam ak sëñ Mbacke-Cadior soxna Faati Balla Diop mi ko jur sëñ Balla Faaxu Diop moo ko jur sëñ Balla Faaxu Diop maam Mataan Ndumbe Diop mi nga xam ne moo sañtoon kokki xam ne mooy maam lu bëri ci waa Mbacke soxna Faati Balla Diop mu Seyna bu Ndaag moo ko jur Seyna bu Ndaag Sira Xuja Kumba ak Gaydel ak Siré ñoo bokk Xuja Kumba sëy Ali Sene Bagay di seen baay Ali Sene Bagay Demba Binta Maxtaarum Ndaam ak Omarum Ndaam nag ñoo bokk lépp kon moom sëtub Mbàkke la sëtub Ndaam la sëtub Maaram la loola waral mu demoon kokki nag ñu demee kokki ci ay nijaayam ñu bëgg koo sancal foofu mu yónni maam Cerno mu mel ne daal nijaay dañ ko bëgg a sancal foofu maam Cerno ñu wax ko sëriñ bi abbu fasu loo demal boppam kokki sunu waajur sëñ Cerno Galawngal sax dégg naa mu di ko nettali ne bi mu àggee kokki ci kër maam Mayib Awa Balla la wàccoon boobu moo doon sëñ kokki boobu moo doon Mataan Ndumbe Diop moo fi magoon Mayib Awa Balla moo jur soxna Awa Balla mu jur sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla doomi maam Njaga Isa la ba mu demee wax sëñ Mbacke-Cadior daal ne ko dama bëgg nga ñëw Mbacke-Cadior jox la dëkk bi ndax boobu sëñ Mbacke-Cadior moo waroon moom Mbacke ndax moo fi magoon waaye boobu sëñ Mor Jaara nga fa ak nijaayam sëñ Busoobe mu xalaat ne daal comme que nijaayam ma fa sëñ Busoobe te bëggul mu sori nijaayam sëñ Busoobe kon daa bëgg daal moom mu rafaatale ko fii te jubóo na ci ak njabootu sëñ Mor Anta Sali gépp waaye sëñ Mbacke-Cadior bi mu dellu si waatee bi mu ñëwee fee daara ja ne woon moom dafa sàkku ci sëñ bi daal ne daa bëgg wax Lat Joor mi nga xam ne moo doon amiru Kajoor
mu doon buurub Kajoor mu dogal ko fii mu xam ne kër gii di kërug boppam moo ko sancal boppam moom sëñ Mbacké-Cadior ndax fee dafa jàppoon ne gentub jàmbur la ndax dafa gas gis fa ay xandeer mu xalaat ne lii kat ëllëg ñu fi nekkoon mën nañ fee ñëwaat mu doon seen moomeel loolu lépp ngir ak sàmmoom rek ci la ko laaj door dogal fii mu nekk fi ab diir teewul sëñ baa nga woon ca daara ja waaye da daan ñëw fii léeg-léeg di fi yendu si di fi nekk ba guddi sax moom sëñ Tuubaa daana bokk ak moom di doog ci jàkka jooju foofu ñu toogoon ci loore gi ak di nekk ak moom ci kër gi ba ci néeg boobu mu ko dalaloon sax bi mu jógee ci géej gi daanañ fa bokk di toog sëñ Mbacké-Cadior moomu doonoon ku am ay alaaxa ak sëriñ bi sëñ bi fonkoon ko lool ndax sëñ Saliou daan wax ne sëñ Tuubaa de su ma saan wax baatub sëriñ sëñ Saliou mu Seexul Xadim su ma saan wax baatub sëriñ sëñ Mor Anta Sali la ci jublu waaye bu ma saa wax baatub booy jur maanaam baay sëñ Mbacké-Cadior la ci jublu ndax baay rek la ko daan wooye baay Ibrahima moo tax mu amoon ay tawféex ci moom yu yaatoo moo tax bi nga xamee ne sëñ bi sanc na Touba dafa yebal maam Cerno Ibrahima ak sëñ Mbàkke Buso ni ko suñ Cerno Gelaw Ngol nettalee ne ko dem leen Mbacké-Cadior ngeen jëlil ma sama baay ba sëñ Mbacké-Cadior bi ñu demee jëli ko bi mu ñëwee wax nañ ne mi ngi ko fekk fii kër sëñ Saaliw gi ne boobu moo doon keesu mën lan faw seen fi keesu mën lan faw seen ne boobu sëñ bi dafay defoon mbaar ab garab gu fi noonu moo fi daan toog di bind ak di jaamu yàlla ak di wéetal yàlla waxtu yooroo dafa daan nekk lu bari nee nañ foofu la ko fekk bi mu ne ko asalaamaaleykum moom sëñ Mbacké-Cadior sëñ bi ne ko waaleykum salaam ba Ibrahima waaye dañoo wax ne ronkoñ yi dafa commencé wadd tàmbalee wadd sëñ bi ne ko loo jublu ci li ba Ibrahima mu ne ko damaa xam ne ba ñu nekk Poroxaan sa ñaari waajur dañ ma laa féetale woon mooy sa waajur waaye booba de dama laa bëggoon bëggeel koo xam ne nii sax ñoom ni ñu doon say waajur sax day mel na doyuñ ma ci sa jëmm ci ndax bëggum la bëgg waaye booba dama amoon yaakaar rek ci yow yaakaar ju rëy laa amoon ci yow waaye tey jii nag bi ma la gisaatee fii tay yaakaar jooju daa mujj wëlbatiku doon yaqin ju wér ci man sama xol bi sedd guyu ci yow moo tax may génn ay xewal sëriñ bi dalal ko ci biir kër gi booba kër gi moo doonoon fii nga xam ne moom la jumaa ji ne fi ñu denc sëriñ bi boobu moo doon kër sëriñ bi soxna Amintaloo fi la nekkoon soxna Awa bu sax ñoom ñëpp fi lañ newoon soxna Amintaloo fi la newoon sëñ bi nag dafa génn lu bagage yi newoon ci kër gi daane nañ ko yóbbul daaree sëñ Mandumbe booba daaree sëñ Mandumbe mooy fi daaree kaamil ne néeg bi sëñ Tuubaa dëkkoon nga xam ne moo doon néeg sëñ Mandumbe bu mooy fi sëñ Abdoulaye ne fi denc sëñ Abdoulaye moom la sëñ Tuubaa dëkkoon wax nañ ne ñeenti néeg la woon tamit sëñ Tuubaa dafa ne ko ñeenti néeg yi ma la dalal ci kër gi benn bi dee fi wéetal yàlla sa borom dafi jàng alxuraan ak dafi jaamu sa borom bi ci des dee fi dalal gan ñi ak bokk yi lay seet si di la siyaare si bi ci des dee fi noppaloo bi ci des dee fi fanaan waxtu julli bu jotee sëriñ bi mooy bàyyi ko ci daaree kaamil ja ñëw jël si ko ànd ak moom ca jàkka ja boobu wax nañ ne jàkka ji mooy fi ñu julee kori ak tabaski barab boobu moo doon jàkka ji boobu jumaa ji amagul sëñ bi liqaam ne ko bisimilah sax na fi lu jege juróom-benn weer mook sëñ Mbacké-Cadior sëriñ Tuubaa wan ko fi lu bari ci ay xeeti xarbaax bokk na ca xarbaax yam ko fa wan sax binduloo na ko fi ab kaamil maam yu mu ko wan yu bari yoo xam ne ni du neex a wax ci ay télévision waaye bis daal xëy na ne ko daal saa borom mi may xamal moo ma xamal ni ma loo bëgg nga wax ko mu defal la ko sëñ Mbacké-Cadior ne tekk na ko bokk na ci li ma lay ñaan de sama ruu gi bu taqaliku sama jëmm ji naa tàbbi àjjana bu ma kenn xisaab naa am daxalal jannata bi xëyri xisaab bi sëriñ Tuubaa ne ko nangul nañ la ko bokk na ca lam ko ñaan tamit sa xel mi de sa xeetu digal la sax sëñ Tuubaa sax du ko ñuy digal ndax sa xel mi de dafa mel ne gàddaay génn Sénégal dem fu mel ne Màkka wala Madina di fa jaamu yàlla ba suñu borom moom la fa da caa nekk de loolu nag boo ko defee boobaa suñu toroxtaange lay doon ma la doon ñaan rek nga toog Sénégal gii bañ a dem foofu nga bëgg a dem ndax boobaa suñu toroxtaange lay doon te boobaa ñeneen na lay jariñoo te yow sax nekk fii suñu njariñ àdduna ak suñu njariñ àllaax rek la boobu suñu la wax nañ loolu daa newoon ci xel mi sëñ Tuubaa ne ko nangul nañ la ko donc dégg naa si bés xel comme di ko nettali bokk na lam ko ñaan tamit mooy ñaari kilifa yu mag ci yoon bi xam nga jamono ji moom du neex a tudd tur am na ci ku mu ko digal daal ne ko na ko yeewi
maanaam da doon sëñ bi da ko doon tërbiye mu ne ko na ko yeewi mu dem liggéey. am na ci koo xam tamit da koo digal mu jox ko ab dëkk yooyu yëpp foofu la ko digale woon moom sëñ Tuubaa foofu la ko sëñ Mbàkke yow digale woon yooyu. dégg naa ba tàyyi sëñ Basiiru Mbàkke Abdul Karim ñu koy wax sëñ Bas Xelkom moom da koy wax lu bari ne sëñ Mbàkke-Cadior de la mu waxoon sëñ Tuubaa ne ko sama njaboot buñ gis leen naqari fii ci àdduna buñ ko gis fële ci àllaaxira baayam sëñ Abdul Karim mas na koo laaj sëñ Suhaybu mu sëñ Tuubaa ne ko ndax njabootam googu muy wax ne buñ gis leen naqari fii ci àdduna ak àllaaxira ndax ay doomam rek la mu ne ko déedéet ak képp ko aju ci moom te sëñ Suhaybu ku ne xam na ne moom du waxee bakkanam wa maa yantiqu anil hawaa loolu lépp ci jumaa ji la xewe woon ba loolu matee nag mu yeewi ko mu dellu siwaat Mbàkke-Kajoor loolu dox na seen diggante. sëñ Tuubaa tamit daana wax ne sëñ Mbàkke yow diisoo ak moom suñ borom moomu ko digal loolu lépp day tegtale na borom xel mu rafetoon la ku amoon tawfeex ci sëñ Tuubaa la ndax sëñ Tuubaa sax du ko ñu digal waaye yàlla sëñ Tuubaa ci moom moo ko nar a dimbale rek. moo tax mu jagleel ko loolu. mu doon koo xam ne tamit sëñ Tuubaa daana ko bind ay leetar yu bari bi mu nee ci géej gi am na ci boo xam ne ni sax sëñ Mor Jaara la ubbee leetar ba moom Cerno mu ngi ko tàmbalee min kaatibi haazihil huruufi ayyuha saxiixu as-sayxu Muhammadu Jaara walhamma Cheikh Ibrahima nga xam leetar bi njaboot gi la ko doon bind doomi Mamour Anta Sali yeeg doomi Baay yeeg ñëpp doomi Nijaay yeeg leetar bu gudd la dañ koy bañ a résumé waaye foofu baatub al amma la jëfandikoo bàyyi tax moom daw jaar ci turam direct da ko daan wax xormaal ixtiraam la amoon si digganteem ak moom. moo tax wax nañ ne ñett ñi nga xam ne sëriñ bi daw leen sàllalul jaar seen tur direct moom sëñ Mbàkke-Kajoor la woon ak Mamour Anta Sali ak sëñ Mor Jaara borom saam. moo tax ñoom ñaar seere na ci moom seere bu rëy wax ne ñii ñaar dañ maa noppal seen bàmmeel yóbbaale wuñ fa bor yóbbaale wuñ fa bàkkaar te mësuñu mooy yàlla seen borom. moo tax fukk fan ak juróom-benn ci koor ci atum 1908 tolloog wakk sa sin 1326 ci la fi jóge boobu mi ngi fekk sëriñ bi mu nekk njaareem waaye sëriñ bi dafa waxoon njabootam gu jigéen nga newoon ca njaareem ne leen ñu reyal ko ab gàtt jox leen ab gàtt ñu togg ko ndax da leen wax ne dama leen a bëgg a santale seen waajur boromam ndax dama ko seeti barsàq bi mu fa wàccee ñu xamal ma ne ma taxawu fi dafay jaar rek jàll dem àjjana ma laaj leen lu ko waral ñu ne ma xam gum la teel a xam te nangul la moo ko waral moo tax am na lenn ci njabootam bu ne woon ca këram nga njaareem doon ay tut tànk ku ci mel ne suñu abib mi ci la bokkoon nag sëñ Mor Talla sëñ bi mas na romb ci biir kees gi ne kii kan la mu ne ko mën na Habibu mu kii kan la mu ne ko Mor Talla mun leen lu ngeen def fi baax reer ngeen ñu ne ko déedéet sëriñ bi dafa wax ne njabootu sëñ Mbàkke-Kajoor ba Ibrahima bu ñu nekk sama kër gi di fande de loolu wolof di wax fa yu ma naar ba xorom damay dal ndax ba ñu nekk ca Mbàkke-Kajoor ca daara ja donga yi di def li ñuy wax giir bu ñu ma sànni xéwlu mu xam ne man lii du sama mbir mu may woo ca ginnaaw di ma jox xéwal muy cere yaag suusal yooyu noonu di ko def ci bàttu di ma ko jox boobu de dafa am cofeel ci man rek waaye xamutoon sax bis dina ñëw adduna ak li ci biir nekk sama loxo bii kon ba ak jabootam dina sama kër gi loolu di leen dal li ñuy wax fa yu ma naar ba xorom damay dal daan ana reerub soona xëri pend faal ba ci waa bar sàq yi la woon cere lay la daan doon ñu ci daan def yàpp wata boor xam nga yàpp wata boor waaw mu yàpp bees taq waaw daal nañ leen ko andil nga xam ne sëñ bi dafa digle na bu set nañ leen ko indil njabootu sëñ Mbàkke-Kajoor gi ne ci biir kër gi ngir fonk gum leen fonkoon moo tax suñu abibu daan wax ne xasida ak ina ni su googu de Sëriñ Tuubaa da ciy wax ne wob sir biyel yataama dawaaman ansihim bi abaahum ku laxini maanaam yow yàlla na nga ma defal man Sëriñ Tuubaa ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bégal jirim yi bañ fàtte seeni waajur ma doon kii bégal jirim yi ñàkk seeni waajur bañ jàpp ne sax ñoom dañoo ñàkk seen baay nee na ñoom day mel na Sëriñ Tuubaa ñoom lay waxal ñoom njabootu Sëriñ Mbàkke-Kajoor gi ndax bi seen waajur yi faar yi ñu ci bëri ay tut tànk lañ lépp sëriñ bee leen ko defal sëriñ bee leen jox ñenn ñi maam Cerno mu jàngal leen ak sëriñ Abdourahmane Lo bi ñu neppee sëriñ bee leen yaral boppam ca njaarim ñenn ñi mu jox leen doomi boppam ñenn ñi mu jox leen doomi sëriñ Mor Jaara borom saam kon daal loolu alaaxa boo xam ne doxoon na seen diggante moo tax sëriñ Tuubaa seere na ci moom seere yu bëri wax na ne sëriñ Mbàkke-Kajoor lu ko nit di jiitoo fa yàlla loolu coobare suñu borom la waaye du lu nit di jëf loolu seere na ko ci moom ak yeneen i seere yoo xam ne nii dox na digganteem ak sëriñ bi sax daana def bu ñu mësaan a bay ba noppi jamono bi nekkee Mbàkke mu ne nañ wut sàqi dugub bi teg ko ci ay gëléem ñu it ko suñu Mbàkke-Kajoor fii ci Mbàkke-Kajoor asaka ji
am na ku ñuy wax sëñ Njëmb Ali Cissé mii tey bàyyi na tool ba mu àgg mu dem du ko Serigne Touba Mourtani xumaag mu ne ko noo def ak sama waajur wa sëñ Mbacké-Cadior mu ne ko xanaa diggu tool nga xam ne moom tey sëñ bee ko digaloon lu mu masaan a bay rek asaka ji na ko indil sëñ Mbacké-Cadior waxoon naa digganteem ak sëñ Adama Guèye mu jël njabootam gépp jox ko sëriñ bi góor ñi ak jigéen ñi sëñ bi féetewoo leen kon daal loolu alaax la boo xam ne nii doxoon na diggante sëñ Mbacké-Cadior ak Serigne Touba sëñ Mbacké-Cadior moom nag tey fii ñu nekk benn la ci barabam bi moo tax bi nga xamee ne nekk na ndàll sëriñ bi jëlil ko boppam jox ko dëkk bi rafaatale ko moo tax tey Mbacké-Cadior nekk ci moomeelu sëriñ Mbacké-Cadior bi nga xamee ne sëriñ bi sax dem na gànnaar ba ñibbisi ba ñëw Ceyeen da ko faa woolu 1907 googu teew ko fi juróom benn weer man dégg naa ci sëñ Seexunaam sëñ Abibu mu nettali ma ne ma sëñ Fallu mu sëñ Tuubaa booba moom la sëriñ bi daan digal ne ko deema attaayal sama am sëñ Mbacké-Cadior boobu ma nga Ceyeen bi mu ne ba war a ñibbisi tamit sëñ bee ko waajal jël waxande gaal def ci ay bagage yoo xam ne dafa wax ne bu faatoo nañ ko waajalee dencale ko fii daal di yónnee sëñ am sa jaxate leetar ne ko demal ca sëñ borom Daaru Mooti nga ne ko sama baay ba sëñ Ibrahima de dafa toll ci waajal lem barsàq dem taxawul ma ko wax nañu maam Thierno bi mu ñëwee Mbacké-Cadior wax naa moom ñeneen ñu ne waxtu ak moom waaye daal ba mu agsee rek la wàcc moom maam Thierno ko waajal defal ko lépp sëñ Mor Jaara jullee ko loolu mi ngi am ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor tolloog le 12 octobre 1908 maam Thierno sëñ bi digal ko ne ko na nga toog ca kër ga mu toog fa taxawu njaboot gi fi nekkoon. maam Thierno nekk na fi 1908 ba 1912 gannaaw bi mu doogoor sancaat beneen këram gee maam Thierno Cheikh Awa Balla yeesalaat nga xam dafa mujj génn kër gu mag gi dem foofa nekk na fa ba 1912 maam Thierno bi mu sanc Daaru Muxti fii la bàyyi ko moo tax ma lay wax ne la ak njabootam ñi ngi fii tëdd fi ku ci mel ne sëñ Ibrahima fan ñang mii dooy maam Thierno ci mag ñi la bokkoon ku ci mel ne sëñ Abib mii doomam la woon looloo waral kon ak njabootam nekk fii. diggante sëñ Baara nag ak Mbacké-Cadior na xam nga ñu bari comme li nga taarixal nii mel na ne dañ ci waxee ne sëñ Baara ak Mbacké-Cadior ba ñenn ñi sax di ko moomale waaw li nga ci wax nii nag ku ko dégg moom fi ni nii lay jeex na tàkk moom xam-xam day daal di tabbi mi ngi noonu kon xam naa loolu nga leeroon ci tuuti rek. waaw sëñ Baara moom doomi sëñ Touba la moom mi ngi nekkoon Sànnoose ci sëñ Siralo gannaaw bi nag la am ndigal lu ñëw fii ci sëñ Amar Fall mi nga xam ne doomi sëñ Mbacké-Cadior la bu dee ci sëriñ bi waajur la ci moom ndax sëñ Amar Fall rakk la ci sëñ Touba waaye day mbokkum sëñ Baara ci wàllu waajuram bu jigéen ndax sëñ Amar Fall soxna Penda Buye Jóob mi ko jur Samba Aminta ko jur Samba Aminta mooy taawam Jagay sa xam nga ne moom surtout maam Matar Ndumbe la mooy maam yi daanaka waa kër sëriñ bi ñu bëri mooy maam yi borom daaru moo jur soxna Faati Isa Jóob mooy maam yi sëñ Basiru moo jur soxna Modou maam soxna Fall mu jur soxna Faati Modou maam mu jur sëñ Basiru mooy maam yi ñu bëri daal ci waa kër sëriñ bi Jagay Isa moom moo jur tamit xarimaam jur soxna Aminta Lo soxna Aminta Lo jur sëñ Baara ak sëñ Mourou Moustapha kon day mbokkam ci wàllu ndeyam doomi ndeyam la sëñ bi yabal ko mu ñëw ci këram bi mu ñëwee néeg boobu la wàccul néeg boobu ci kër gi xam naa danañ fa dem wax nañ ne def na fa juróom benn weer jàpp juróom-ñaari weer gannaaw bi sëñ Amar Fall ci la sàkku xam naa buñ fa àggee sax ku mel ni sëñ Abi wala sëñ Abdou Aziz dana gën a yaatal loolu ngir mu dëkk ak moom loolooy cosaan tollu ñàmme bu mu ko joxoon génn këram jox moom sëñ Amar Fall looloo fi indi sëriñ Baara sëñ Baara nekk fi seq ak relation bu rafet ak sëñ Amar Fall moomu ba sëñ Baara ci boppam tuddee na sëñ Amar Fall doom sëñ Amar Fall moomu tey ab xalifaam bi fi ne di sëñ Cheikh Coro doomi sëñ Amar Fall bi sëñ Mbacké-Cadior ko jur loolu xam nga relation mënu ko gën a rëy ba noppi mboolem ñu ko fi mas a wutu looloo mas a dox seen diggante ak njabootu sëñ Mbacké-Cadior ku ci mel ne sëñ Modou Baara ma fi njëkk a nekk wutu ko ku ci mel ne sëñ Abdoul Aziz ba ci sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne jàkk ji dafa daan ñëw di fi wéet di fi jaamu yàlla di fi wéetal boroomam moom sëñ Sidi Mokhtar ba ci néeg boobu ñu demoon sax suuf soosu daana ko tibbulu di ci ñaanal taalibe yi comme ni ko si sëñ Saliou daan defee loolu daal mooy relation bi am diggante sëñ Baara ak sëñ Amar Fall waaye ñëw ci njabootu sëñ Mbacké-Cadior gi ba ci màggalu sëñ Baara gi sax tey xalifa sëñ Mbacké-Cadior la ko dalee sëñ Omar ba ci sëñ Abdou Khoudous ñoom dañuy ñëw fuñ masaana ne rek bu ñëwee dañ daan ñëw ci dëkk bi di ko ànd ak njabootu sëñ Baara gi kon relation boobu moo dox seen diggante ak ñoom kon daal ci gàttal sëñ Amar Fall mu looloo doxoon digganteem ak Cheikh Mamadou Lamine Bara ba léegi muy continuer la
salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar